waaw mais booy. ba ataay bi nag gaaw nag de. caay bi kay daa war a gaaw moom gaañ mooy loolu. ah yow booy sa ataay dafa yéex quoi. ah booy caay maa bi fay rek sama ataaya da ngay ñëw toog sama grand frère ataaya. may ni xel ngeen di naan. ñu yéex. góor da ngay dëgër. bilaay ak lu mëntu mel bu fàtte góor yàlla day dëgër. bilaay. quand même waaw mais caay boo xam ne matinal ba léegi mënuñu laal la woon. yaay taal na ñoo leen tontu booy. waaw booy na gaaw gaaw la waay ah. Naka mo yow? Ay si jàmm. Tur bi nan la? Oh, tur bi neex na. bara tapet la quoi. allo. Abandi naka la. ana booy bi ciis nga ko ah. mais wuy ma. ah booy xoolal li yow nag ngaaka nga quoi. booy bi da nga koy tegal ni ko xoolal. yaay leeral koñ bi booy. Mais yow est-ce que xam nga ni soo génnee koñ bi da ngay leeral adduna bi yëpp. koñ bi day leer koñ bi yëpp leer. est-ce que xam nga loolu. boobu dafa mool kooku leer na ma leer na ku ko ñus mu wax la pour ay nii fi nekk. non xool tey en plus yow bu la noqoon nga wax leen fu ërul ay ñi nekk. man maay doomu borom cité bi cité Aliou Sow maay doomam. ay doomam instant man dama wàccee sama bopp rek xam nga ñëw taxaw ak boo yi nii xam nga booy pauvre ñii ñëw toog ñoom grand place ñii dama seen morom dama leen dépassé. instant xoolal xool ni ñu soyee noonu mooy Sénégal nga sol ko nii mais lii du nen de li yàlla waxoon na ko bu yàgg est-ce que xam nga loolu mais bon wuyu ma tax mi moom jarul muy gudd muy gàtt bon dama la nopp quoi dama la nopp xam nga te affaire moom c'est naturel dama fi nekk di wax lu bëri xam nga man xam naa ne sax xoolal bu waxagum man xam naa ne xoolal tey jii nii man am na kër yoo xamante ne kenn ay doomu président non xaar même ay doomu ministre dañuy ñëw dama contacter ay Mohamed dama bëgg a nekk yow mais xooluma leen comprends nga parce que ñooñu man. mooy loolu man muy ma déglu ma. mais pare nga rek. non mais xaaral non dama leen laaj ba xam pare nga. man bu ma débat bëri mais. mais il faut nga déglu ma da ngaa wax ma déglu la yow benn. ba nga ñëwee ba nga nee ma doomu borom cité bi. waaw c'est Aliou Sow. pare nga. waaw man kooku sama maam. mais man waxuma la cité bii de. waxuma cité Aliou Sow bii de cité Aliou Sow bu nekk fii laa wax. benn cité Aliou Sow moo fi am muy fii. non yow xam nga dëkk bi de. xamul dëkk sama maam ak yu mu def yëpp teraanga fii nii nga ne man xaw ma cité bi fii sama maam a ko moom foofu rek nga yaakee nag. jaawale de. lan lay dox di jaawale yor samay bët di dox nga ne damaa jaawale. cité Aliou Sow am na bu nekk fii. yow dama bëgg yam. am na léegi mën naa am sa numéro ah. yow nga yaakaar man ma jox la sama numéro. waaw mais yow jox ma sa numéro sax mooy ma xaw a tane. man ma jox la sama numéro. yow xam nga lan moo la yàq damaa bëri wax commencement bi commencé woon nga di ma neex sax mais sa làmmiñ moo rëy góor du bëri wax. mais man dama neex jigéen yëpp de saa yi chance bu rëy nga am yow. yow déjà commencement bi waxoo dëgg nit ki ak lu mu bon bon waxal dëgg commencement bi neexoon nga ma boo ñëwoon wax ma dëgg garaawul dañ koy gérer mais nga nekk fii nii di ma fen loolu nga mel taxaw na njëkk tey nag na mujj tey may romb nga may woo foofu laa yemal. No.